asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu wéy ak yéen ci suñ programme pàcc biñ tudde woon waxtaane borom Touba. xaaj bi ñu mujj nekkoon ñaar fukkeelu xaaj ak ñaar di 22e partie. ñu tolloon ci mbiru wérdi bi mu nekkee ci géej gi ni ko suñ boroom joxaate wérdu yooyu yépp jiitu woon. kon tey ñu war a dugg ci mbirum wérdu mi ak li ci aju muy al wirdul maxuuz minallahi bi wasitati rasulihi. kon tey war a nekk suñ ñaar fukkeelu xaaj ak ñett di 23e partie. kon bisimilah ñu commencé. kon boo xoolee tukkib géej gi ak tukkib gànnaar da nga gis ne géej gi suñ boroom dafa nangu ci moom lépp lum jële woon ci kudul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. lépp lum jële woon ci kaneen kudul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek suñ boroom da koo jël ci moom daal di ko koy delloowaat. daal di ko koy delloowaat nag jox ko yonente bi mu delloowaat ko ko joxaat ko ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu woon moom yonente bi di ñetti sëriñ soos tamit joxaat ko ci seen loxo ñu joxaat ko sëriñ bi. kon suñ boroom noonu la jëflanteeg moom yépp yi nga xam ne jëloon na ko ci ñeneen suñ boroom da ko nangu ci moom bi mu ko nangoo ba mu xam ne nangu na ko nag mu jëlaat ko jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu joxaatal ko ko boppam. jëlaat ko tamit jox ko ñetti sëriñ soosu te Cheikh Abdou Khadir Jilaani Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Chazali yi ñu joxaat ko ko moom nga xam ne ci loolu ci lay nekke ki fi wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuutu leen fi ñoom ñetti sëriñ soosu tamit ci seeni werd nga xam ne moo fi wuutu yonente sallallahu alayhi wasallam wuutu Cheikh Ahmad Tidiane ci werdam wuutu Chazali ci werdam wuutu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci wërdam. loolu rek lii rek mënees na cee xame sëriñ bi maqaamaam ndax ñetti ñooñu dañoo nekkoon góor yàlla yu mag yu am daraja nga xam ne bi li jàllee ci la nekk nag al muqaddamul mutlaq li nga xam dañ koo boyal ci lépp nga xam ne na ko ñee amee woon noonu la ko amee ak yëfi boppam sañ koo joxe sañ cee soppandiku nu mu ko neexe moo taxoon ngeen gis ci yoon wi ñoo xam ne ni ci wérdu yooyu joxoon na leen ku ñu koy jëfandikoo mu jox leen digal ñu mën koo jox kon ci la mujj nekk al muqaddamul mutlaq nga xam ne wérdu yëpp am na ci sañ-sañ. waaye nag boo ñëwee ci sarsaara bii nag moom la leen da cee dolliku mooy suñ boroom da koo jagleel nag wérdu boppam. wérdu woo xam ne ni benn sëriñ mësu cee tarbiya ak taalibeem kon ci lii kon ci ngay xamee ne wérdu yee yonente bi joxal na ko ko boppam sëriñ soosu joxal ko ko boppam mu am ci sañ-sañ suñ boroom tamit joxaat ko wérdu boppam. looloo tax képp ku daa ñëw ci moom di jaayanteeg moom fekk yor nga waneen wérdu ci wérdu yooyu daaw la digal nga bàyyi wérdu woowu danaan la jël ko di ko wérd nga yéene ci ne ci man maa la ko jox. ku fi masa indi wérdu tijaan dina la bàyyi ko danaan la ko continuer di ko wérd waaye nag nga am yéene na ci man nga ko jële. ku masa ñëw indi wérdu xaadir tamit noonu lay def danaan la bu ko bàyyi continuer ko yéene ne ci man nga ko jële ndax na ko sëriñ see moome woon noonu la ko moome tey ndax yonte be ko jox sëriñ soo si mujjaat jox ko ko. waaye nag bu am murit ñëwee di jaayanteeg moom wax ko dara wérdu boppam bii la koy jox. looloo tax sëñ Bachiru moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam am na xasiida gum def gu xaw a gudd goo xam ne nii mi ngi ciy leeral
werdu sëriñ bi ngëneel lim am ci yeneen werd yi. xasida yi nag danañ ko wax par bayit wala ñaari bayit firi ko ba mu jeex incha allah. ma nga tàmbalee bismil ilahi abtadi nazman yufid man kaana saalimal fuaadi yastafid alhamdulillahi wasalla bisalaam ala nabiyil mustafa xayral anam wa alihi wa sahbihi alxurril kiram man kashafu dëjal qulubi wa dalaam. ginnaaw bi ma tuddee yàlla maa ngi tàmbali way woo xam ne nii dana jariñ képp koo xam ne nii yor nga xol bu mucc te bëgg a jariñu amoo dara ci kiñaan xam ne yàlla rek ay dogal. maa ngi way woo xam ne ni képp ku sab xol mucc te nga bëgg a jariñu dana la jariñ. maa ngi sant yàlla di julli ak a sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef, julli ci waa këram, julli ci ay saxaabaam ñi nga xam ne ay sang lañ ñu tedd, ñi nga xam ne ñoo wuññi lëndëmi xol yi, ñoo wuññi lëndëm gi ba tey. wa baadu fastami maqaala naasixi li nafsihi walaka bil manajixi yaa raaimal kamaali fi saadati min turuqi almashaayixi salaasati tariqati cheikh alimaami aljili wa shaazaliyi alxaaidi tafdili summa abil abbaasi faxri alkummali man xukmuhum fi lqasdi xukmu alawali. mu ne ginnaaw bi ma tuddee yàlla sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga diglu wax joo xam ne nii ki la koy wax dalay laabiire, day laabiire boppam di la laabiire ngir li nga bëgg nga am ko. mu ne yow mi nga xam ne dangaa sàkku ak mat, dangaa sàkku ak texe ci tariixay ñetti sëriñ sii di tariixa cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak cheikh Achazali ak cheikh Ahmad Tijaani maha qasaisa li kullin yaxtawi biha tariquhu istisaasan qadruwi. kenn ku ne ci ñoom nag tariqaam am nay jagleel yoo xam ne nii am na ko, yoo xam ne nii suñ boroom moom la ko féetale, yoo xam ne nii nettali nañ ko. mu ne waaye nag faltaziman tariqatal abdil xadim man qassahu bi irsiha rabbul xadim. kon nag na nga taqoog tariqa sëriñ Tuubaa bii nga xam ne suñ boroom da koo jagleel mu dondu ñetti tariqa yooyu yépp. li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin fihi hadaakal barru wa ilmuha hinda zawil basairi la gayrihim xikmata rabbin qaahiri mithaaluhu laylatu fi shahri siyaam wa saatu ljumuati fi kulli turaab. mu ne wérdu wu ne nag am na mbóot moo xam ne ni ci benn baat la ci wérdu wi. baat boobu nag xam ko ñi am basira rek ko mën a xam, du ñeneen. loolu nag xareñ ak suñ borom la, ndax ñëpp buñ ko xamoon xëy na du nekk lu gën, moo tax dañ koo nëbb. moo tax ñuy bëgg ngay jàng lépp ndax nga mën caa dajeek moom. niñ la koy misaale mooy lu mel ne weeru koor, fanweeri fan la wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent, waaye mbóot ma nga ca genn guddi muy laylatul xadr. ñuy doon tamit ajjuma li muy yaatu yaatu am na ci waxtu woo xam ne ni moom boo tajeek moom waxtu ijaaba la, lépp loo ñaan yàlla mu defal la ko, waaye wenn waxtu rek la ci. moo tax ñu bëgg bis bépp nga di ko dundal. kon noonu la wérdu wi demee, li muy bari bari benn baat mooy mbóot ma. ñi nga xamee ne weeru koor li muy bari bari benn guddi mooy mbóot ma. bisub ajjuma li muy bari guddi benn waxtu mooy mbóot ma. moo tax mu ne awlaahu mawlaahu alxabiaati maa min bahdi ma qadamahum wa rafaa janaabahum li wajhi lkarimi xatta xabaahu lkulla bi taqdimi suma taraqaahu rasulu lmustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa li xadratin tagibu an siwaahu lada alaliyi fawqa ma yahwaahu min thamma xaw awrathahu lmaknuuna bilxayri saabiqan jala futuuna bi iznihi jalla taala mustafa bil mustafa maxdumihi lmuudi safa min kusri ma qadamahum wa axlasa li rabbihi alladina wafiyan muxlisa.
wa axlasa li rabbihi diina wafiyan muxlisa fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nihma murtaqa. looloo tax mu ne suñ boroom moom Sëriñ Tuubaa da ko jox ay ndaxañteef yu bari, jox ko ndaxañteef yépp yi nekk ci wérdu yooyu yépp da ko jox. lii nag ginnaaw bi mu leen liggéeyee lay ñoom sëriñ soos yëkkati seen daraja lool, màggal leen lool ngir jëm yàlla, ba suñ boroom nag daa di koy may lépp lañ yoroon boole ko jiital ko seen kanam. bi mu ko defalee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di koy yéegalaat, daa di koy tànnal boppam, yéegal ko ci pays boo xam ne nii ku dul moom xamoo ca dara, mu amee ca lépp lu kawe lam doon bëgg. foofa nag la ko suñ boroom jox ak sirrul maknuun, ci la jiitoo ñépp, ci lay wuññee fitna yi ñépp. loolu nag ci coobare yàlla la ko amee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ginnaaw bi nga xam ne liggéeyal na leen lu bëree bëri te sellal ko ngir jëm yàlla rek. looloo tax mu boole mbooleem lañ yoroon ñu dolli ko ci yëfi boppam. looloo tax suñ Basiiru teg ci ne fa in axasta, looloo tax nag fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamihi la taxaafu kabta wal waada minhum taxuudu summa la xawfa alayka min waidin musjala li annahu li tarki kulliyan waman axadahu fa bil xasaidi xaman fa axduhu lxusna maxa ziyaada li jamihi ljamiha max ziyaada. loo tax mu ne wérdam wii kon ginnaaw yëfi noonu la demee, boo ci jàppee day mel ne jàpp nga yëpp, boobaa bul ragal genn toroxte, day mel ne jàpp nga yëpp. te lépp lañ ca digg woon ci seen wérdu yooyu da nga koy amee ci wérdu wii di al wérdul maxuus. te boobaa nag boo xasee jàpp moom amul génn tëkku gu la nit mën a tëkku ba nga ragal ko, bu man di doon nag. te képp koo xam ne nii jàpp nga ko moom na nga xam ne da nga am ay jagleel yoo xam ne nii da nga xam ne wérdu wi am na ko. ndax jàpp wérdu wii di wérdu maaxuus moom tiyaaba ju mag la, lu rafet la lool, waaye da ci am leneen lu ca dolliku. li ca dolliku mooy ñetti wérdu yooyu yépp di wérdu xaadir, tijaani, saasili da leen a dajale ñu dollil ko ci yëfi boppam yoo xam ne ñoom wérdu yooyu amuñ ko, moo tax jàpp ko moo gën a gaaw. mu ne nag wa asluhu staiz wa sammi waqra'i aayan min alkitaabi summa abda'i wa asluhu staiz wa sammi waqra'i aayan min alkitaabi summa tabda'i muxasbilan mustaghfiran muhaylila musalliyan ala imaami nubala wa bahdaha qaatimatun mustaxsana tuniilu inda allahi kulla xasana. mu ne cosaanul wérdi moom comme wérdi yépp ni ñuy demee rek, cosaan li wérdi yi nga xam ne mënu cee ñàkk mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim nee na am na ci, bismillahi rahmaani rahim am na ci, boo paree nga jàng ay aaya ci alquran daal di tàmbali xasbunallah, ñëw ci istighfar astaghfirullah, ñëw ci laa ilaha illallah, ñëw ci salaatu ala nabi. bu yooyu jàllee nag am na lu ko tëj loo xam ne ni xaatima mustaxsana la, boo xam ne nii lu bari tiyaaba la. loolu tax mu ne wa haadihi usulu awraadil jamii summa li kulli nixtisaasun ma rafia. yii ñu la wax mooy cosaanu wérdi yëpp, wérdi yooyu ngay gis yëpp yii yëpp dana ci am, waaye nag wérdi wu ne ci ñoom nag am na jagleel boppam, jagle gu am daraja nag. looloo tax nag fa haada cheikhu miraasahum min yaddi xayral xalqi muusilihim. loolu tax sëriñ bii di sëriñ Tuubaa nag suñ boroom jox ko seen ndono ñoom sëriñ soos, ñetti sëriñ soos sépp. ndono loolu fu mu ko jëlee ci loxol yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëriñ soos ci seen bopp mu yonante bi moo leen àggale. yonante bi nga xam ne moo àggale ñetti sëriñ soosu moo ko jox mu dondu leen ñoom ñooñu ñëpp yonante bi salaam ci loxol yonante bi la amee loolu. sëriñ Basiru daa cay teg ne xaala muhaddisan bi tilka niami yashkuru man yuzkaru xayra munami mallakani maliku kulli jaamici wa kulli masjidin munal majaamici. kon sëriñ Basiru daa cay teg ne sëriñ Tuubaa
am na fu muy waxee foo xam ne nii dafay nettali xéewal yi ko suñ boroom jox di ko ci sant ndax suñ boroom moomu kat mooy ki nga xam ne mooy ngën ji aji xéewale koo xam warees na koo tudd ay xéewalam nag am na moo tax mu indi bayit woo xam bayitu sëriñ bi la mallaka nii maaliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamihi suñ boroom mi nga xam ne moom bépp juma suñ boroom mi nga xam ne moom bépp jàkk moom loo na ma ba ma moom lu ma moom loo mbooloo yooyu lépp liñ bëggoon doon ko suñ boroom jox na ma ko te ñooy sëriñ soosu ci lañ bokk kon lépp suñ boroom moom loo na ma ko wa qaala shaakiran kariman farda awrasahul kitaaba irsan ajda madatu lillahi yadi wa madda fil bahri lii madadahu fam tadda kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda kon sëñ Basiru daal di continuer ba tey ne Sëriñ Tuubaa tamit am na foo xam day wax di sant yàlla mi nga xam ne ku tedd la te wéet ci ak nguuram di wane ne suñ boroom moomu donduloo na ko téeréem bi di alxuraan mu nekk ndonoom moo tax mu indi baytu sëñ woo ba madatu lillahi yadi wa madda fil bahri lii madadahu fam tadda kitaabahul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tadda mu ne tàllal naa sama loxo jëm ci suñu boroom te ba ma nekkee ci géej gi suñ boroom tamit daa di may tàllal yiwam yu bari yu dul jeex yiw yooyu tàllal lu ñëw ci man nga xam ne téeréem bu tedd bii di alxuraan daa mujj nekk sama wérd nga xam ne moo ma dàqal noonu yépp sëñ Basiru daa cee teg ne fa kaana min laazimihi tilaawa bi qadri taaqatin turi xalaawa nga xam ne daa mujj wérd bi nga xam ne moom lay laazim di ko taqoog moom rek nga xam saa foo ko fekk ca la ne daa mujj di alxuraan saa su ko jot gi mayee rek alxuraan rek lay jàng alxuraan woo xam bu koy jàng da ngay gis ne lii lu neex ci moom la lu neex ci ñi koy dégg la mu ne wa in turid tafsila ma zakartu fa haaka ma min nazmihi satartu mu ne lii ma tudd nii boo bëggee faram-fàcce yi jëlal lii nga xam ne ci mbindam laa ko sottee ci ay wayam loolu mooy bayit yi ñuy bëgg a wax lii xutta maa faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani mu ne suñ boroom wommatal nga ma la nga xam ne ca la Cheikh Abdou Khadir Jilaani jaaroon ba kawe ñépp loolu jox nga ma ko ginnaaw tudd naa ko nag te day kilifa maa ngi ñaan suñu boroom mi nga xam ne moo ma kaweel gërëm ko mu teg ci waneen bayit woo xam sëriñ bi moo ko way ilayya qudduta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabii jaddal hasan ilayya qudduta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabii jaddal hasan yow suñ boroom wommatal nga ma tamit la nga xam ne abul hasan ashazali ca la jaare ba kawe wommatal nga ma ko ci liggéeyal gi may liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy maami Xasan di doomi Ali ak Fatima mu tegaat ci waneen bayit woo xam sëriñ bee ko wax ba tey tammamta lii ma bihi tijjaani faaxa wa kunta lii yebil marjaani mu ne la nga xam ne Cheikh Ahmad Tijaani ca la jaaroon ba kawe ñëpp loolu tamit mottalil nga ma ko mottalil nga ko ci man lépp mottalil nga ma ko jox ma ko te nekkal nga ma ci loo xam ne nii day rafet am valeur ba mel ne wurusu feme mu teg ci waneen bayit woo xam sëriñ bee ko wax ba tey lii xutta ma zaxzaxa an yeddanas surtout qadimal Mustafa misla anas mu ne wommatal nga ma tamit loo xam ne nii bépp taq-taq dana ko soreel ci man jox nga ma loo xam ne nii lépp luy tilim taq-taq tër dama koy soreel nga xam ne dama mujj
di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sax ci di ko liggéey boo xam bu rafet la ba mujj mel ne Anas ibnu Malik ku amoon daraja la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dama mujj mel ne moom te kooku saxaaba la woon mallaktani wa xutali ixsaana waristu fi madhi nabi xasaana mu ne ma moom loo nga ma ak rafetal wommatal nga ma ak rafetal ba mujj Xasaan ibn Saabit mi nga xam ne daa mënoon a tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lool ba yonante wax ci moom lu bari dana mujj naa donn ko te Xasaan ku amoon daraja la ci yonante salaam ku yonante bi fonkoon bi mu leen tuddee ñoom ñaar ñi nag mu ne alayhimu ridwaanu wassalaamu kama bihim xadin tafadalaamu maa ngi ñaan ngërëmul yàlla ak muccam yàlla nekk ci ñoom ñii yàlla nekk ci ñoom ni nga xamee ne lëndëm ci ñoom la dàqoo ndax ñoo leeral lépp nit ñi mën cee jot sëriñ Basiru continué ba tey wa qaala musniyan li shukri samadi ala alkitaabi wan nabi muhammadi mu ne sëriñ bi tamit wax na ci waneen bayit yoo xam da ciy tagg di sant suñu boroom ci di ko sant ci alxuraan di ko sant ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo tax bayit yi ma nga tàmbalee ci hadiyati minka wa min muhammadi sayyidina mughniyatun an kamadi mu ne addiyee bi nga xam ne moo jógee ci yow suñu borom jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam mooy suñu sang addiye boobu doy na ma sëkk dox na sama diggante ak njàqare darajatul maaxi maxatta raddudi wal jaahali jarrat bila taqaddudi mu ne daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy far kéefër darajaam moo far sama déngi sama sikki sàkk sama hésitation loolu moo ko far daraja yonent sallallahu alayhi wasallam moo far sama déngi ñàkk a way ci dara di déngi ki sikki sàkk daraja yonent sallallahu alayhi wasallam tamit moo ma xëccal daraja ba ma am daraja joo xam bi ma ko amee tamit nag boole ma ci di lex-lexlu di guuxi lex déedéet mu teg ca innal kitaaba wa rasula yashkuru kulli rafi'i mu ayidi alal kitaabi wa nabil jayidi mu ne sama lépp day sant sama borom mi nga xam ne moo ma yëkkati dëgëral ma lu ma koy sama lépp lu ma koy sant di ko sant ci alxuraan di ko sant ci am giñ am yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi di woy ci ba tey innal kitaaba wa rasula samadi xad rafaa kulli bi ghayri hamadi mu ne téeréeb suñu borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo yëkkati sama lépp yëkkati goo xam ne nii dangay xam ne yëkkati nañ ko waaye li ko tóoj sax mënoo am gisub man koo gis bi xayri amadin tarawnaha ja ca alxuraan nga xam ne asamaan dañ koo yëkkati amul ay keno yoo mën a gis yëkkati googu la ma suñ alxuraan yëkkati googu la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati muy woy ne la yenn la zikru fu aadal muhtadi wali siwaaye saaxa kulla mu'tadi mu ne alxuraan moomu nag moo ma nooyalal xolub képp ku gindiku alxuraan moo ma nooyal ab xolam alxuraan moomu tamit moo dàq képp kuy jalgate mu dàq mu dem ci keneen ku dul man lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wali xabaabil afidi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tudd al muntaqa moom laa jubale sama xol jubale ko sama loxo boole kook di ko liggéeyal moomu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma may li gën a am njariñ ajaabani samiu nihma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi suñ boroom mi nga xam ne mooy aji dégg ji wuyu na ma nangu na sama ñaan ci weeru koor ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam
sëriñ Basiru di continuer tamit ci bayti sëriñ bi ba tey hada fuaadillahu saana jasadi ala ridaahu wa azala mafsadi mu ne suñ boroom gindi na sama xol ñoŋal na sama yaram aar ko ci lu mu ko ñoŋal mu sax ci ngërëmam rek te lépp luy sama yàq-yàq dañal na ko wa qaala aydan fi munajaatin maa mawlaahu bushra lil muhibbina maa sëñ Basiru ne sëriñ Tuubaa tamit mi ngi wax ci waneen dëyaale woo xam ne ni da ci dëyaale suñ boroom yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi gayri ghammi mu ne yow suñ boroom yow yaay ki nga xam ne jéggal nga sama baay jéggal nga sama ndey jéggal nga ma képp koo xam ne bëgg na ma jéggal nga ko te du dajeek njàqare wa xibta bii fiika wa fi xayril wara xanil wara wali wa habta suwara loolu daal mooy nee nga ma cas génn ma fii fépp nee nga ma cas fàddul ma bi nga ma fàdduloo foo ma dugal danga ma ne ma cas dugal ma ci sa biir dugal ma ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngeen ñi mi def nga ne ma cas jële ma ci nit ñi dugal ma ci sa bopp dugal ma ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci nga ma mayee saari alxuraan nag xat xibta bii xablu mahal muxtaari xan jumlatil akwaani zastari mu ne ca bu njëkk nee nga ma woon cas boole ma ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam ma fàddu mboolem monde yi mboolem kaw nu yépp ma fàddu fi nëbbu ñépp xabdan xadiman fil buhuri kaa ina bi ka mahal xaqi xunaaka bàyyi na ba nga ne maa cas boole maa yontu sallallahu alayhi wasallam ma fàddu mboolem monde yi daa di suturlu nëbbu ba nga ne maa cas nag booba laa nekk di xabdul xadim nekk jaam boo xam ne ni ku nangu ak njaamam la sax ci liggéeyal yontu sallallahu alayhi wasallam ca géej nag ca géej maa yomba yaa Gabon nga xam ci sa ndimbal laa nekk sax ci dëgg nekk ak ñoom ci dëgg ñu may gis te nekkuma ak ñoom ci baatin wa qaala fi ba'd al mawaahib allati xussa biha muttabi'u tariqati mu ne sëñ Basiir di wax ne wax na tamit ci lenn ci may yi nga xam ne ñi ko moom ñenn rek lañ mooy ñi nga xam ne ñoo topp tariqaam bi ci loolu la ñuy jeexale wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi laghbiya xata xafahu rabbun ala zaaka xadir biha wa huwa bil ijabati jadir bil mustafa al badi al xitaami al akmali salla alayhi rabbuhu bil kumali mu ne suñ boroom lor ji nga xam ne mooy dajeeg imbécile yi niñ ko mën a waxee ci baat bi mu leer lor ji nga xam ne mooy dajeeg imbécile yi lor jooju suñ boroom jubale na ko mu dem ci kaneen ku ñeneen ñu dul ñi aju ci man ñi aju ci man moom lor ji dajeeg imbécile du jëm ci ñoom ci ñeneen la jëm yàlla nañ aju ci moom li tax muy wax aju te mu nangu ko sëñ Basiir daa cay teg ne lii nag suñ boroom mi nga xam ne moo man lépp moo ko may te yàlla na ko may ndax suñ boroom moom rek moo mën a nangu ñaan yàlla na ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo mott li lépp te moo tàmbali lépp yàlla na suñ boroom julli ci moom subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin kon loolu way sëñ Basiiru Mbàkke la moom sëriñ Tuubaa yu mu doon wax ci mbiru wérdu yeeg ay leeral kon ñu yem foofu muy 29e partie bu ëllëgee 30e partie bi ñëw ci li nga xam ne moo ko waxal boppam ci mbiru wérdu yi ak ñi nga xam ne ñoom la ko njëkk a jox kon tey ñu sukkandiku woon ko ci téereb Irwaa'u Nadim min azbi hubbil xadim bu sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf